war dem na këng audio yaa ngi commencé génn ils sont obligés mën nañu def leneen lu dul génnee que ginnaaw ba yoon deful yoon gars yi saawaale bu génnoo ma ko nag génnoo ma audio yi mu leer voilà déglu leen extrait bi. parce qu'ils n'ont pas un trait comme ma wax ils n'ont pas un trait ma wax. waaw ñoom su ma waxee enragé wu leen seen góor dafay daan. bu baax. ils n'ont pas un trait ma wax. waaw loolu man. donc comme c'est ça on va jouer maintenant carte sur table. Adji Sarr yaa wax lii lépp yaa ngi gis yàlla ne ay mbiram yaa ngi gis yàlla ay mbiram yàlla ba protéger ab jaam yàlla ba protéger ab jaam seeni pexe du ko mënal dara billaahi leen fàtte ne le protecteur mooy yàlla allahu le protecteur bokk si tur yàlla yi moo protéger Ousmane Sonko le protecteur bu ngeen ko jëloon moo nekk ordre numérique 77e position 77e 7 plus 7 14 personnes ñoo faatu ci seen pexe yi seeni kàcce yi moo tax képp ku nekk ci yéen bokkoon ci mbir mi bokk ci complot bi di nga ko fay bëccëg ndar kàmm billaahi di ngeen ko fay bëccëg ndar kàmm benn par benn ndaxte lépp dafa divine yàlla mii di la protecteur protéger Ousmane Sonko bu duggul ci seen pièce bi le protecteur ñi koy wax ci arab le waali alwaali nekk 77e nom c'était 7-14 mu leer na la 14 personnes yi faatu yéen ñëpp vous allez tous payer insha allahu rabbul izzati wal jabarut vous allez tous payer un par un 16 personnes yi nekk ci liste bi yi ñu tudd 6 plus 1 égale 7 wala boog 1 plus 1 égale 7 7 ñëwaat nag Sénégal nekk 7 lettres Ousmane Sonko mi ngeen bëgg na pexeel nekk 7 lettres Ousmane abonné leen sama yaram dafa commencé tàngam ma wax leen lu dul dañ ci mbir mi ci lépp laa xamante ne c'est divine yàlla desee dugal loxoom yàgg na ma leen ko wax commencement bi sama yaram moo commencé tàngam foog ngeen abonné leen ma décortiquer un par un lépp ci xam-xamu chiffre rek ngeen xam ne yàlla du nit abonné leen lii commencement la rek neen dem